mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وجعل لساني وقلبي ساكري كما عند الممات مع الإيمان يا الله سدد لساني نوير جناني صفي أماني وسد برائي وكن ميسلنا من شر حاسد مع شر فم وضر عين يا الله وشر سحر وضر خلق إنسهم مع جنهم والسواد السم يا الله وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يمي للشمال يا رجاء يكوني باب الهداية مخلاق القواية مفتاح الدراية يا سال خلق الوسني bokki soppe yi noo ngi leen di nuyu soppe Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu maa ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen ndokkeel di leen siyaare ci weer wu tedd wu màgg wi te wax ne yàlla nañu sunu borom may niñ ko duggee ci bismillahi rahmaani rahim ñu génn ko alhamdulillahi rabbil alamin ni ñu ànd woon ak yéen daaw ci sunu waxtaanu alquranul karim ñu fas yéene yeggale incha allahu rabbi taala ci fi ñu war a tàmbalee tey sunu bind ci ndimbal loo xam ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala dimbale nañu ko ba nu fekkewaat ko jàmm ba amaat yéene ngir doxe ko nañ ko doon doxe daaw incha allah mbokk yi sunu bindu tey nag ku ne xam ne daaw ñoo ngi yemoon ci suratul fajr foofu fi la ñu yemoon kon tey nag nu fas yéene ñëwaat ak yéen ci sunu bindu tey fi nga xam ne fi la ñuy tàmbalee muy suratu xaasiya moom suratu xaasiya nag mi ngi wàcc makkatal mukarrama mi ngi nekk moom suratul xaasiya 26 aaya moom nag mi ngi wàcc ginnaaw bi nga xamee ne suratu saariyaat wàcc na ginnaaw bi suratu saariyaat wàccee suratu xaasiya moo ci topp saar woowu nag di saar wu am solo doon saar woo xam ne saar wuy xuppe la waaye saar la woo xam ne wuy fàttalee la ci diggante jaam bi ak boromam ak mboolem xeede jàlloon ak mboolem wax ya nga xam ne jàlloon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw di leen ko delloo si di leen ko indil waaye ñi nga xam ne nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwoon na ci ñoom ñëpp wax leen wax ya fi jaaroon ak téere ya fi jaaroon indil leen ko wax leen ko ñu doon ko doyadil seenu mujj saar wi da ciy leeral lu bëree bëri ak kemtaani sunu borom ba ci kemtaan yoo xam ne sax sunu borom daf koy wane ci yennati ndundaat yi nga xam ne moo ko bind te bokkut ak doomi aadama yi muy fàttali nag muy saar wu am solo moom saar woowu nag doon saar woo xam ne saaru dellukaay la doon saar woo xam ne moom la ñuy wax muuraa kon ba mooy saaru muuraa kon ba kon muy saar wu mat a bàyyi xel auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim hal ateeka hadiisul qaasiyati wujuhun yawma isin qaasiatun aamilatun naasiba tasla naaran aamiya tusqee min aynin aaniya laysa lahum taamun ila min dariix laa yusminu wala yuxni min joox wujuhun yawma isin naahima لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرور مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة kon ngeen dégg aaya yooyu ni mu yéemee mu ne ci turu borom bu tedd bu màgg boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf moom mi nga xam ne mooy aji yërmande yu daj kàpp yi nga xam ne daj na mboolem mbindaa fonam yi moo xam muy ñu ko gëm moo xam muy ñu ko gëmut moom borom bi subhaanahu wa taala ci turu borom boobu daal ci lay tàmbalee samay wax ak samay jëf waaye moom nga xam ne mooy borom yërmande ju sew ja
wala yërmaane ja mu def ay bakar feggu wala yërmaane ja nga xam ne da koo xaroo te yërmaane jooju di tàmbalee ca bàmmeel ya ba keroog bis penc ba keroog ñuy tabbi aljana borom yërmaane ju sew jooju daal nga xam ne nag moom da koo beral ñi nga xam ne rek dañoo sax ci doon ko jaamu te it jaamu googu doon lu dëggu ci ñoom ci turu borom boobu daal laay tàmbalee samay wax ak samay jëf mu ne ma ndax yow waxtaanu muuraa kon ba dikkal na la ay xibaaram muy maanaam xibaar yi nga xam ne xibaar na leen ko wax leen ko ci seen digganteeg seen borom ak ëllëg yamal xiyaamatul akbar la nga xam ne moo fa nar a xew moo tax mu ne ma ndax yow waxtaanu muuraa kon ba dikkal na la muy ay xibaaram ngir xamal la xew mu ne bu kereegoo day di nga gis xar kanam yu fooyu waaye yemu ci de waaye di nga gis mu ne ay xar kanam yu sonn waaye yemuñ ci sonn waaye dañuy mujjee fënd maanaam xar kanam yu sonn te fëndoon lool waaye yemu ci de mu ne di lakk nag ci sawara wu tàng waaye yemu ci de mu ne ñu di ko nàndal nag ci bët buy wañax maanaam bët buy wañax tàng jër bay wañax maanaam ndoxum biteex tàng jër bay wañax mu ne nag bu keroog amul lenn lu ñu fay mën a lekk lu dul ay dégg maanaam mi ngi mel ne boo xoolee dégg yi nga xam ne ñoo gën a doy waar ci dégg yi mooy dégg goo xam ne déggu ko déem wala déggu ko werek nga gis ne dégg yooyu moom kanam ak gannaaw day jame allahu akbar mu ne te loola nag muy dégg yooyu nag moom du rëy loo te du teggi ab xiif la ilaha illallah mu ne daal loola ñuy lekk te ay dégg lay doon waaye mu ne du leen rëyal du leen teggil ab xiif du leen jariñ dara waaye ba tey mu ne bu kereegoo it da nga gis ay xar kanam yu nooy ndeysaan maanaam nga bu keroogee da ngay gis ay xar kanam yu nooy a nooy comme ñee ñu ngi ci safaan waaye ñi nga xam ne ñoo newoon ci yiw da ngay gis ay xar kanam yu nooy waaye yemuñu ci seen xar kanam yu nooy waaye dañuy bég lool ci seeni jëf ànd ci am mbégte bég lool ci seen jëf yi nga xam ne jëfoon nañu ko ñuy gis seeni jëf di ca bég allahu akbar yàlla nañu ko yàlla defal gis suñuy jëf di ca bég yàlla nañu yàlla musal ci lu njëkk la te lii yàlla nañu ko yàlla defal gis suñuy jëf ba mën caa bég mu doon jëf yi rafet bañ cay bég waaye yemu ci de mu ne bég te moom yemuñ ci de ñu nekk ci biir ajjana yu kawe allahu akbar waaye yemu ci de mu ne doo fa dégg mukk waxi caaxaan doo fa dégg mukk wax ju jëm ci ay caaxaan waaye yemu ci de mu ne nag am na fa bëtum ndox nag buy dawaan ca suuf allahu akbar bëtum ndox bu am maanaam boo xam ne keroog ñëpp danañ ko yittoo muy dawaan nag ca suuf ñu koy gis ñoom di ko ci jëfandikoo waaye yemu ci de mu ne am na fa it ay lal yu kawe ay lal yu kawe waaye yemu ci de mu ne ak ay njeganaay waaw maanaam ay kopp laa bëgg a wax ay lal ay kopp yoo xam ne yu ñu defar la yu am solo yu am maanaa ñu këpp ko ngir nga xam ne ñoom ci lañuy tànq di jëfandikoo waaye yemuñ ci loolu rek de waaye mu defal leen fi nag ay njegenaay yu sësaloo yu am solo te am maanaa waaye yemu ci de mu ne ak ay laltu nag yoo xam ne dañ leen koo lalal waaw ay laltu yu ñu leen lalal mu yaatu lool ñuy bég mu yaatu allahu akbar kon mbokk yi lu baax rek am solo ndaxte yow mi doon jëfub safaan wala nga dégg ñu lay wax ju baax di la soññ ci sa digg ak sa borom di la xiir ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala di la wax ngir nga góorgóorlu ci sa digganteeg sa borom di la nettalil wax ña fi jaaroon te doon jëf ab safaan fay ga ñu am nettalil la ña fi jaaroon te doon jëf aw yiw fay ga ñu am yow loolu lépp nga jàpp ne lii daal ay xuppe la dara du ci dëgg lu ñuy wax la rek day jaar nii rek jàll maanaam daal joxoo ko jënn yitte di doyee dal ñi nga xam ne dañ la doon xuppu di la waar nga di leen doyee dal bàyyi woo leen xel mu ne nag lii ñooñu moom lii mooy seenu pay mooy li nga xam ne mooy seenu pay mooy sawara rek mooy seenu pay ñoom te it la nga xam ne lañ fa jàppe ne mooy ak lekk mooy comme loo xam ne ay dégg nga xam ne du suural kenn du tegg kenn ab téef lu dul na sax dalay jox dangar joo xam ne boo xefee dalay mujjee yóbbu ci safaan dégg yu mel ne déggu déem
wala déggu werek wala yu demee noonu nga xam ne déggu sump sax moo ko ëpp njariñ ndax déggu sump sax moom dana am loo cay dundee yaakaar waaye déggu déem nga xam ne maanaam moom dangar la lay jox ak yàq sa gémmiñ déggu werek gi noonu nga xam ne werek boo ci doon caraxal sab loxo moom buy dugg dégg yi dañuy jam buy génn dégg yi jam waaw déem tamit boo na ci woon caraxal sab loxo buy dugg dañuy jam buy génn dañuy jam kon nag nañuy déggu ak waar tey ñaan yàlla di ko jëfe te koo xam ne ñi ngi lay waar nga nangoo dégg waar te xam ne ëllëg day ñi nga xam ne ñi ngi leen waar te nanguñoo dégg waar di leen nettali te nanguñu koo dégg ngir lan muur seenu gis wala muur mbooleem loo xam ne luy njariñ la ba tax duñ ko bàyyi xel bu boobaa ëllëg lii mooy seenu fay waaye ñi nga xam ne nangu nañoo dégg waar tey jëfe lu baax muy mujj dégg waar ga ba waaru ca dem jëfe jëf ju baax jëf ju ama am solo ba yàlla suñu borom gërëm leen ëllëg pay gii lañu am kon benn rek nit ki am àjjana wala am safara te yàlla nañu yàlla musal ci lu njëkkuk saar wi waaye fii nga xam ne fi laa daana nag yàlla nañu yàlla defal lool kon su ko defee foofu mat naa yam ñu yam foofu ci sunu waxtaanu alxuraan tey bu beneen yoon ñu ñëw yeggale saar wi noonu lañ ko fas yéenee ànd ak yéen incha allah ba koor gi jeex bu soobee sunu borom yàlla nañ ci sunu borom defal ndam ba nañ ko bëggee rek ñu defee ko noonu seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu di sant di gërëm mboolem ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi ci biir groupe soppe yi bàyyiwuma kenn wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di leen wax ne nag waxtaan yi koo xam ne raw na la it ak waxtaanu daaw yi ku ko bëgg a teewlu li tàmbalee woon ci faataatul kitaab ba fii ñu toll ku bëgg a xam waxtaan yooyu noonu boo demee ci seen YouTube bi di Ngaabu Xam-Xam TV da nga fa fekk waxtaan yooyu yëpp incha allah jërë ngeen jëf.